léegi nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk nit koo xam ne judd na fekk fi way juram loolu rek dèjà dafa metti waaye mu nekk ak yaayam ab diir yaayam génn àdduna bàyyi ko fi léegi kooku nekk na jirim ci côté ndey nekk na jirim ci côté baay loolu ñëwaguñ ci ba mu màggee waaye ci ba muy nekk ndaw rek mu nekk ak maamam fonk ko lool nekkoon ku njaboot lool it maam ji xëy génn àdduna bàyyi ko fa ba léegi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy nekk ndaw maamam dénk ko bàyyi tëxam muy papam bu ndaw di Abu Taalib nekk ak moom ba ni mu commencé woote waaye diirub la Abu Taalib nekk ak moom xëy na mën nañ ne mu ngi ci jàmm mu ngi ci salaam ndax Abu Taalib fonkoon na ko fonk gu toll ni moo ko sax gënaloon ay doomam yu mu jur moo tax Abu Taalib di way juru aliyin ku amoon cër la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ba yonent bi ñëwee ba nubuwa bi wàcc moom mu ànd ak suñu yaa Xadiija rusee nañ ko Abu Taalib rusee nañ ko Xadiija moo tax daawuñ ko woon def yenn yi waaye nag jullit ñi daan nañ leen mbugal yi metti sa rawatina néew di doole yi yonent bi di dund loolu ba ci at mi nga xam ne nag ci la ko suñ borom fas yéene nattu goo xam ne kuñ ko nattu woon ci ñun amaan na nga bàyyi risaala gi arrière ne lii moom est-ce que diina jarati na ko mooy kiñ ko rusee woon di Abu Taalib ak Xadiija bokk benn at biñ génnee àdduna ñu tuddee at boobu amul huzn muy atum njàkkare la moo tax jullit ñi tuddee woon ko atum njàkkare mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo leen doon défendre bu leen yéefar yi doon def lu metti ñooy taxaw seen diggante ak yéefar yi ñaar ñooñu suñu borom jëlandoo leen ci benn at moo tax nettali nañ benn qissa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bés da doon julli ci ndax lu jiitu juróomi julli di wàcc dañ doon julli ñaari rakk yonent bi da doon jaamu suñu borom ci kaaba gi Abu Jahli fekk ko fa xëpp ci bopp bi suuf xaw ko toroxal mu ñibbi kër ga doomam bu jigéen Zeynab di ko fa xasal bopp bi di fa xas bopp bi di jooy mu ne ko noppil lii yëpp lu Abu Taalib dem moo waral ñi may def lii yëpp waaye bu fi Abu Taalib nekkoon lii yëpp duñ ma ko def nga gis ci xeetu métital Ummu Jamil di soxna Abu Lahab nga xam ne suñ borom moo leen tëkku ci alquran xeetu nakkar bu ne def nañ ko yonent bi ba looloo leen waral suñ borom rëbb leen ci alquran ba yonent bi suñ borom ba mu ko joxee ndigal ne ko fasda bi maa tu'mar yonent bi xëy dem si jabalu Abu Qubays taxaw fa ne waa Makka waa Sabaha ci yu naa leen maanaam woo naa leen suba teel ndax montagne boobu képp ku doon yëgle dara ku indi xibaar moo xam lelu xare buy ñëw wala xibaarum njàkkare foofu ngay taxaw woote ko fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko suñu borom digalee ndax woote bi bu njëkk da ko doon woote ci secret sirriyan waaye ba ko suñu borom digalee na ko fësal ci tënk yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dem taxaw ci montagne boobu ba mu taxawee ci montagne bi woo waa Màkka yëpp ñu génn ñu yaakaar ne lu ne lañ koy doyee suba teel bañ génnee ñëpp taxaw mu ne leen suñu borom moo ma yónni ci yéen bés ni ki tey xamal na leen jenn yàlla moo am mu ngi leen di woo ci baatu laa ilaha illallah mu ngi leen di woo ci tawhid seen xërëm yi duñ yàlla ci la ko Abu Lahab ne taban laka ali haza daawtana yàlla na toskare dal sa kaw yàlla na toskare ñeen ndax lii nga ñuy woowee yàq suñuy nelaw personnalité yi toll ni ñun nga ñuy yee suba teel gi amul loo ñuy doy lu dul naan ni jenn yàlla moo am suñu seen yàlla yi na ngeen ko bàyyi ci bis boobu métital ak mbugal foo ko natt rek weesu na ko ci lañ tàmbali di mbugal yenent bi di mbugal ñi nga xam ne donte ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko doon def amaan na suñ borom may na ko quwwa goo xam ne xëy na mu ngi ko doon attal waaye imagine ku ci mel ni ñoom Ammaar nga xam ne dañuy rey seeni ñaari way juram ci kanamam muy gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxuma la xam nga tey par exemple bu ñu ma mbëggaloon man ma am samay xarit ak samay àndandoo chaque jour ñi leen di teg lu metti bu dee nit la dootuma am jàmm dootuma nekk ci jàmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mel noonu la doon dund waaye ànd ak loolu yépp nag lépp lu mu doon dund ndax nee na demoon nañ ba àgg ci dañ leen embargo woon mooy yóbbu leen foo xam ne duñ jaayante ak ñoom duñ jëndante ak ñoom duñ takkante ak ñoom amul benn xeetu jëflante bu waa Quraysh di jëflante ak ñoom gis nga loolu ña signé woon pacte boobu ñoom ñoo dem ba ci biir ñenn ci ñoom ñoo rocceeku ne ñii suñuy mbokk lañ malgré li ñuy wut ak ñoom ci diine lépp suñuy mbokk lañ ci wàllum deret lii dañ koy xotti bis ni ki tey ndax lan lañ doon def yonent bi ci ay xeetu mbugal jéggi na dayoo waaye loolu yëpp nag dafa dëgëral yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax inna allaha ma as-sabirin moo tax olof day faral di wax ni ku muñ di nga muuñ macha allah loolu la yonent bi defal ñoo ngi lay loolu la yàlla defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant bu baax a baax